xamal ne jàng Falaq ak Naas am ci moroom moo ci gën. boo dee xool ci biir alquran wala sax téere yoo ko jëkk mel ne tawraat ak linjiil doo ci gis dara lu mel ne Falaq ak Naas ci ku bëgg yàlla musal la sàkku ci muslu amuñu moroom ñoom ñaari saar yooyu. amuñu ko ci biir alquran amuñu ko ci beneen téere yoo ko jiitu woon nekki tawraat ak linjiil. Falaq ak Naas la wax ne su fekkee ne bisu àjjuma bu nga jógee ba sëlmal laata ngay taal say tànk na nga leen woon rek noonu nga toogee daal di jàng. kii ñu ngi leen di nuyu di leen dalalaat bu baax a baax fii seen bi te am mbégte ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun di ñu topp ci vidéo yi di leen wax ngeen taaxeerlu ñëwaat ak yéen ci vidéo bi comme niñ ko faral di defee. bu fekkee ne yow yaa ngi soog a ak ci suñu vidéo te abonné ko ñu ngi leen naan ko abonné bi gratuit la doo ci fay dara te bul fàtte activer cloche notification bi ndax dina tax ba bépp vidéo bu ñu ko YouTube daal la koy won envoyé la notification bi. ñu ngi leen ñaan nga seen vidéo bi boo ñu ko mën a partager nga def ko. kon tey ñu fas yéene àndaat ak Serigne Abdourahmane di borom xam-xam di ku yàlla may ñu koy ñaanal yàlla na yàlla yokki leeram te tax ñu ci barkeem. tey ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaanu mu indil ñu njariñ yenn ci njariñ ci lixlaas yoo xam ne suñ ko jëlee rek di ko jëfandikoo dinañ ci mën a gis ay xéewal ay secret yoo xam ne nekk na ci saar bi ñuy wax xul huwallaahu ahad di saaru gàtt mu fas yéene see indil ay leeral. kon doon def dara loolu bàyyi ko mu ñëw leeral ñu secret yi nga xam ne moo nekk ci biir saar bi. kon di la wax bul fàtte abonné ngir bépp vidéo bi ñu tugal nga daal di koy am fii seen jërë ngeen jëf. saaru Ixlaas muy xul huwallaahu ahad li muy gàtt gàtt dafa tolloog ñetteelu alquran. boo defoon alquran ñetti xaaj xul huwallaahu kese dana tolloog benn xaaj ba. xam ne saa yoo jàngee ñetti xul huwa rek mu mel ne ku wàcce ab kaamil. xul huwallaahu ahad boo saxoo bis bu ne nga jàng ko 2 téeméeri yoon yàlla faral la bakkaar yi juróom fukki at. ba tax na am na ci ñu baax ñoo xam ne ko defoon wird di ko saxal bis bu ne ñu jàng ko moom xul huwallaahu 2 téeméeri yoon. waaye nag ku ko def may lay faral say bakkaar itam dina boole bor yoo amee loon keneen. bor moom dañ ko diisal wax ne ku deexoon ci jihaad sax xam ne àjjanaay këram du tee balaa dem àjjana rek fay bor ya. xul huwallaahu ahad saa yoo ko jàngee rek moo xam booba da ngay julli moo xam julliwoo ak waxtu ma di doon rek yàlla bindal la mucc ci sawara faawu faawu. kon nag del bari la jàng xul huwallaahu ahad. ba tey nee na boo julli suba ba noppi jàng qul huwallaahu ahad fukki yoon ak yaar day mel ne wàcc nga alquran 7 yoon. te bis boobee ku defut la nga def mbaa mu def lu ëpp la nga def yaa ko gën. nee nañu sëriñ mag bi santaane woon na ku sëlmal di rek farata rek mu jàng qul huwallaahu ahad fukki yoon ak yaar. xam ne ndigal la moom tëkku ko ci gannaaw suba doomu gannaaw julli farata yëpp la wax. taxul nag mu wax luy njariñ la ak lu tax mu digle ko mbaa dara. boo weesoo qul huwallaahu ahad yaari saar yi ci topp ci ni tegalee kaamil bi te mooy Falaq ak Naas yaari saar yooyu ñoo gën lépp looy jàng ndax bëgg yàlla musal la. lépp looy jàng rek bëgg yàlla musal la ci dara lu mën di doon xamal ne jàng Falaq ak Naas am ci moroom moo ci gën. boo dee xool ci biir alquran wala sax téere yoo ko jëkk mel ne tawraat ak linjiil doo ci gis dara lu mel ne Falaq ak Naas ci ku bëgg yàlla musal la sàkku ci muslu. amuñu moroom ñoom ñaari saar yooyu.
amuñu ko ci biir alquran amuñu ko ci beneen téere yi ko jiitu woon ni ki tawraat ak linjiil falaxi naas la wax ne su fekkee ne bisu ajjuma bu nga jógee ba sëlmal laata ngay taal say tànk na nga leen woon rek noonu nga toogee daal di jàng faatiha juróom-ñaar jàng xul wallaahu juróom-ñaar jàng falaxi naas kenn ku ne juróom-ñaar yoon te na nga sëlmali woon laata dënkara ci say tànk mu nekkoon la dara ci àjjuma jooju ba àjjuma dellu si suñu borom noonu la fi musal ci lépp lu aay lépp lu bon lu ñu wattandiku rek yàlla na la ca musal